Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex waaw nouvelle bu neex a neex carnet rose wala carnet blanc non carnet rose la. alors xam ngeen kii di Ndeye Marie actrice bi nga xam ne ni ay fans yu bëri la am biir Sénégal rawatina diaspora bi parce que mu toll nii xam ngeen ni Ndeye Marie Moussa Versailles l'international Moussa Versailles moom moo ko takk gannaaw bañ defee mariage bi nga xam ne nii mariage bu riche la Sénégal yi mu doon surprise si ñoom tey nag ñoo ngi annoncé naan kii di Ndeye Marie am na doom bu jigéen macha allah ñu koy ñaanal bu baax a baax doom ju màgg ba teral leen incha allah rabbi temps yi yëpp yéen doon gis kii di Ndeye Marie kenn gisatu ko woon si réseaux sociaux yi alors njëkte boobu moo nekkoon si diggante tey nag dañuy waa kawteef wane ni kii di Ndeye Marie moom daal am na doom bu jigéen bu rafet macha allah actrice bi nga xam ne nii soppe mi bëri na fonction mi bëri na fi nga ko gën a xamee mooy série boobu di série Karma mu ànd seeg ay xaytam yu bëree bëri xam ngeen ko ñoom jaariyatu et cetera mu nekk nga xam ne nii xale bu jigéen bu tey la bu noppi mi nga xam ne nii loolu bokk na si qualité yi nga xam ne Sénégal yu bëri loolu lañ ko nawee Sénégal yu bëri tamit loolu lañ ko bëggee gis ngeen ko temps yi dépp gisoo ngeen tamit muy nekk si clip bi Wally Ballago Seck yi mais loolu yëpp passé kii di Ndeye Marie gëj nañ ko gis donc ndekte boobu moo ñu indil lu neex lii en tout cas Ndeye Marie encore une fois am na doom bu jigéen ak jëkkëram jooju tamit ñu koy félicité bu baax mooy Moussa Versailles kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal rawatina tamit xam ngeen Moussa Versailles international la ku dem bay sonal lii di Rihanna ñoom Beyoncé et cetera nga xam ne du ko tuut nee ni nga xam ne nii fu mu toll nii tamit moo ngi yëngal bu baax a baax jamono jii mooy anytime bi nga xam ne nii kii di jawaru wala futur madame Seck moo koy def mu toll nii muy Aliou Seck frère de Wally Ballago Seck dem nag dafa mel ni xaalis tuur na fa bu baax a baax gis nañ ne waa jaaga ñi nga xam ne c'est rare nga gis ko sax mu daal di génn si réseaux sociaux yi waaye dem gis nañ ko mu dem bay baatare moom ak kii di Awa Baba Thiam nekk waaye Wally muy wëy xam na bu baax lu mu doon wëy ñun ñoo xamul woon waaye Wally xamoon na alors moo ngi noonu ñiy baatare bu rëy dépasse nu mat ay millions ay 10 millions de quelques de francs CFA ñu daal di koy dépensé mu nekk xaalis bi nga xam ne nii c'est rare ñu doon gis kii suñu maman jaaga def ko waaye lu ko jar moo ko jar sa doom mooy takk jabar loo si def war nga ko xeeb alors mu nekk nga xam ne nii fu mu toll nii mu ngi sur la toile ñëpp moom la ñuy waxtaanee mariage bi te samedi incha allah rabi lañ la def lii takk jàkk ak lii réception bi kan mooy teg réception bi bien sûr c'est le format reine le golden boy le choix du peuple c'est bien sûr Wally Ballago Seck incha allah loolu jarul benn yoon ñu koy laajte en tout cas moom tamit di Aliou Seck ñoo ngi koy félicité bu baax a baax di ko ñaanal si bu nga xam ne nii su paree jëm yàlla barke ko ñu dem ba am si ay njaboot yu barke ñu dem tamit ba mel ni Moussa Versailles ak kii Ndeye Marie dem ba am say doom yu barkeel loolu di ñaanal di ko ñaanal képp ki nga xam ne si weekend bi tamit yaa ngi takk waaw ñun ñoo takkul waaye gars yi ñoo ngi takk en tout cas xale jigéen ñi moom xam naa leen fu mu toll nii ñu bëree ngi jooy comme ni ko Aliou Seck waxee takk naa xale bu jigéen bu ñëpp bëgg waaye tamit xale bu jigéen bi am na ñu jigéen ñi toppoon Aliou Seck jigéen yu bëri ñu ngi jooy fu mu toll nii ngeen jégal ma en tout cas fu mu toll nii Aliou Seck am na borom mbokk internet yu Wassare Célébrité lii lañ doon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex toujours avec votre frère Modou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité et mangez beaucoup de bananes. Ciao, merci beaucoup.